influencer élection yi ndax dayoom ci réew mi ak ni ko Sénégalais yi bëgg ak fu mu génn rek réer nit ñi réer topp ko ñeneen ñi déedéet même bu élection yi weesoo dañu fexe ba mbuxum élection yi ba toogaat même bu élection yi toogee dañu fexe ba teg ko daan yu métti nga xam ne dina dem tëddi juróomi at wala fukki at ci kaso waaye seen mbébét yemul rek ci jàpp ma xam nañu mbébét ci fii ma leen koy waxee nii ci liñ ma xibaar ci lu leer mooy ñi ngi ci tànku ne dañuy tas suñu parti Pastef les patriotes te fas yéene nañ ko tas la tax nag ñoom ñu bëgg ko tas mooy jàpp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection waaye dinañu fexe seen xeetu pexe bu nekk ba kenn ku bokk ci Pastef wala mu jege ko sax du mën a dem ci élection ba ñu ne kon buñ ko jàppee ni ko rëpp ci kaso bi moom li ma lay wax ni ci seeni réunion la nit génnee wax ma ko ñu ne kon ñoom bu ñu ko ne rëpp ci kaso bi doyul ñu tas parti ba amaan dinañ ci wax tuuti rek waaye Sénégalais dañ koy fàtte après bu ko defee nag ñun ñu mën a teg suñuy plan teg suñuy candidat déroulé fexe ba réew mi teguwaat suñu loxo ndax ñoom loolu mooy seen mbébét mooy suñu xasee ba toog ilaa yow mi diin dootuñu jóge fii di xool nuñ koy paasante seen biir lii lañ ñu xibaar te ma gëm ni xibaar gu wér la ma ne nag am na loo xam ne bu la ko yàlla xamale da ngay anticiper di tubaab naan da ngay anticiper da ngay jël say matuwaay may ñaan yàlla nag vidéo yi nga xam ne maa ngi ko fa banañ ko mooy teguñu ma loxo tasuñu suñu parti terewuñ ñu nekk candidat bu boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé ko waaye nag comme xamuñu ëllëg lu mu doon ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su nekk nañu mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci vidéo nga xam ne dañ ko enregistré woon préparé ko lii mooy li tax comme jot am nañ ko ñu ngi fii mënuñoo génn mënuñoo dem mënuñoo ñëw ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur parce que li ci am solo rek mooy message bi jàll mu si am loolu rek solo rek mooy bu ñu demee ba war leen ko dégtal moo xam octobre la moo xam novembre la moo xam décembre la moo xam janvier ba février sax ci élection ba saa su ne rek suñu leen war a dégtal ab message ngeen mën ñoo gis suñu jëmm dégg suñu baat loolu am na ci solo kon mbokk yi lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistré daa di préparer schéma yi mën a am yépp su jaree ñu def 50 vidéo nañ ko def ba nga xam ne la réew mu laaj jamono ju ne dañ am lu leen ko génneel gannaaw buñ ko enregistré nag dañ ko rawale boo ko defee saa su ne dinañu xam lan lañu war a def ñoom lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoog jamono jooju ñu génneel leen ko kon premier vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle wax leen lan mooy sama gis-gis laata loolu nag ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw bu dee ñoom lañu nekk jógewuñ ci ba teg ñu loxo ah man de nee naa noonu ba keroog mooy mu sàngoo suuf bu soobee yàlla damay xeex ngir dëkk damay xeex ngir gëm-gëm gi ma am samay conviction xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool jamono ju nekk dina am mu méngool ndax ñoom seen plan mooy gannaaw bu ñu tegeloo nañu gaawantu ci seen dossier bii ñu mujjee génne nga xam ni moo ci gën a ñàkk solo nag daanaka dossier yi ñu musa am ak man ci tribunal yépp benn du ci dëgg ngeen jéggal ma ci kàddu bi ay feni neen la ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tirimal nit yàq deram faagaagal ko tëj ko ak yu mel noonu waaye bii ñu mujjee génne moo ci gën a ñàkk solo mooy amuñu lu ñuy wax amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci koo xam ne nee nga danga koo jiiñoon ne dafa siif
avec dëkk bi yëpp jël say nit yu salte ñu wër fu ne di wax ngir yàq ko yàq njabootam yàq réputation ci politique daa di am fu ñu jaar ak ñi war a àtte te Sénégal yëpp xam ko pour am li ñu bëgg biñ demee ba ñëpp xam ni lii du dëgg ñu ne malgré tout rek nañu am benn condamnation boo xam ne dina ko mën a bloqué ci wàllum lépp lu jëm ci élection amuñu fu ñuy falee dudul corruption de la jeunesse ñu bari jàppoon ni sax ndaw ñi ni ñu riiree topp nga moo tax ñu def loolu ñuy wax corruption de la jeunesse ndax dafa di ay délits yu ñàkk fayda yoo xam ne amatul benn dëkk bu faydaw tuuti boo xam ne dañ fa fekk wax ju mel noonu dañ fa fekk genre délit yu mel noonu ñoom ñu ne ca loolu la ñuy langaam ma xam ne nag ci lañ ma yéegal bii pa la ñuy waaj buñ demee ba teg sa loxo ci man mooy fexe ba sëf ma lu nekk amaana dañ ne terroriste amaana dañ ne FDC la bokk amaana dañ ne daroon waaja coup d'état lépp lu ñu mën a am dinañ ko fa dugal waaye liñ ci jublu mooy accélérer procédure bi gaawantu fexe ba seen juge d'instruction nga xam ñëpp xam nañ ni ñoo ko téye seen loxo di ko def loolu li ñu bëgg def instruction bu gaaw ñu ne entendre nañ ko ñu jege foofu ne programme nañu procès bi waaye gaawantu fexe ba am condamnation même su dee première instance ndax xam nañ ni mënuñu jeexal dossier bi fii ak élection suñu defee ba ubbi dossier bu bees mënuñu koo jeexal fii ak élection ñoom xam nañu waaye liñ ci jublu mooy nañu fexe ba am dara loolu nag li ko andi yëpp nag moo ko Sénégalais yi mooy barki démboo njaay bii ci weeru sulet bi wala juin diggante juin ak juillet li fi am ba tax ay Sénégalais daal di takk seen digg jël avocat bu ñuy wax Juan Branco ñu def li ñuy def yóbbu ko fële ci CPI loolu moo métti Macky Sall métti général Moussa Fall métti Maïssa Sélé Ndiaye ak ñeneen ñu mel noonu métti na leen métti waay boo xam ne ko Sénégalais yi xamoon gëm naa ni jël bakkan nit sañ nañ ko ngir loolu ñu ne nag faw rek ñu fexe ba téye ko am yuñ koy jiiñ yu bari nañu fexe ba yooyu méngoog lañ ñu jiiñ ñun fële ci CPI bu ko defee ñu gaaw ko àtte ne àdduna bi yëpp lañ ñu jiiñ fële ci CPI kii moo ko def waaye ñun defuñu ko loolu dinañ ma xibaare la ci kanam rawali gët dinañu xam ndax loolu dina am wala du am waaye dama ne buñ ci tollee xeex bi lu mu laaj rek nañ ko def lépp lu ñu mën a def pour téye leen ñoom it ba duñu mën a def accélérer li ñu bëgg a accélérer duñ ci mën a am li ñu bëgg a am ñoom fii rek élection yi lépp lu ñu mën a def rek nañ ko def lu mu jaar rek dinañ ko def ba ñoom nit ñu tënk seen loxo ba ñoom duñu mën a dérouler seen procédure nañ ko bëggee kon may gën a feddali Sénégalais ni xeex moom tant que ñi ngi am yaqin ni ñoo yor dëgg ñoom ñu yor doole te doole gi du dul doole état ndax ñoom rek xam ngeen ne amuñu doole bu doon ñu nag ñoom rek diggante parti ak parti wax ji du am waaye ñu làqat ci doole état fas yéene ñu faagagal te mu leer ñu ñun ñoo yor dëgg lu xeex bi laaj rek nañ ko def bu soobee Yàlla kon première vidéo bi ma fas yéene leen ci jukkil lenn ci li nga xam ne mooy suñu stratégie ndax xeex dafay ànd ak stratégie xeex du parax kese du daw rek di mbëkk waaye boo nekkee koo xam ne dafa yor la di buur yor doole ba pare dëkk lu soxor nga xam ne lu def du métti rek lay bëgg a teg nit ñi ku ne ànduma ak yow rek mu essayé la faagagal bu boobaa yow dafay jëfandikoo sa xel na la ëpp doole nga ëpp ko xel te bu soobee Yàlla nañ leen won ni ñoo leen ëpp xel téeméeri junni yoon ñoom ak seen état ak seeni renseignements généraux ak seen gendarmerie seen police loolu yëpp boo ko tënkee ak lenn ci seen magistrature nga xam ne dañoo los gombaanu ànd ak ñooñu ñëpp boo leen dajalee nañ leen woon bu soobee Yàlla bu dee fa ñu bëgg a jëm lañu jëm ci semaine yi ñu ñëw ci weer yi di ñëw nañ leen won ni ñoo leen ëpp xel bu soobee Yàlla moo tax ma ne ci lii ñuy dëgmal muy élection yi ñu jëm
ñoom nañ def tout pour gàllankoor sama candidature man Ousmane Sonko ndax Macky Sall da ko waat wax ko ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ ñooñu xibaare ma ko keroog bi mu annoncé barki Demba Ndiaye bi mu annoncé ni moom du nekk candidat la waxtaan ak ñooñu waatal leen ne leen Ousmane Sonko du nekk candidat ndax jàpp na ni lu ko dal rek maa ko teg jàpp na ni maa ko xañ troisième candidature jàpp na ni maa won se africain yi ak sénégalais yi ak àdduna bi yëpp lan mooy xar kanam Macky Sall dëgg loolu nag la mënul baal te duma ko baal bi yow abadan moom ak ñi ko wër bis bu nañu reñoo ko ba xaaju guddi foofu noonu Mermoz kon waat na ni man duma doon candidat dajale na ay magistrat cour suprême ba conseil constitutionnel ba jox leen digal ba noppi ci loola te buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp ndax dinañ ko defee ci anam goo xam ne àdduna yëpp dina xam ni Sénégal ridiculiser nañ ko ci fañey jaare ñoom pour tere ki ñëpp jàpp ni mooy chef de l'opposition pour mu bañ a nekk candidat buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp mu téye conseil constitutionnel ci loxom Daouda Badio wala ngeen jégal ma ci Daouda Badio bi ndax dama amoon collègue bu nekk impôt de Daouda Badio waaye Badio Camara laa bëgg a wax mu téye ko ci loxom waaye yemul ci moom dina am ñooñu nag buñ ci tolli dinañu am lu ñu jëfe bu xam ne dina yem Sénégal yëpp waaye yemul ci moom ndax Sénégal justice bi moo tëree noo xam ne nooy gën a yéegee rek mu gën a doy waar nooy gën a yéene rek mu gën a fënax noonu la def ak cour suprême ba lem bëgg foofu dina ko am soo wàccee nag ci juridiction yu ndaw yi bëri na tey ay magistrat yoo xam ne ña ngay bañ ba léegi waaye malheureusement bëri na xam na ci tam ñoo xam ne xam na fu ñu mën a jaar ak ñoom li may wax nag tekkiwul ni soo demee fu mel ni cour suprême la fa nekk yëpp dafa fa nax déedéet xam na fa ay magistrat yu di xam na fa ñoo xam ne ñu ngi bañ ba tey waaye Macky teg na fa ay nitam yoo xam ne depuis premier président ba kenn nag keneen boo ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp ñoom lay sant ne leen dossier bi gaaw leen defal ma ko dossier bi na ngeen ci àttee nii te noonu lay demee comme nag loolu xam nañ ko te xam ko xam gu wér day jaadu bu dee njiit la te ngeen wóolu ma ba jiital ma jëfandikoo sama xel ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seeni magistrat man ma jëfandikoo sama xel googu nag moo ma andi ci moo xalaat ci stratégie ndax fan yi yëpp depuis mu nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Dakar ni daanaka mois de mai mois de juin ba juillet maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi ma dégg lu bari ñu naan ñun amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan Z ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force muy Ousmane Sonko loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax ndax baax na ci stratégie baax na ci bataille psychologique bi waaye duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi may fàttali ni projet bi boo ñu dooree politique ba léegi yéen Sénégalais yi projet la waxtaan ak yéen waxuma ak yéen nit de musuma leen ne je suis la seule constante ñi ci des ñëpp ay variante lañ musuma leen ne sudul man c'est le néant moo tax ñun dañu amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi buñ ko jàllalee ba noppi ñu dajewaat ñun de l'autre côté xool nu ñuy tojee suñu bopp jël ak nu ñuy defaree réew mi dina am fu ñuy toll projet bi day soxla passeur rek lay soxla kon ñun suñu demee dem ba gis ni frontière am na def nañu benn barrière def ci seeni grillage dañuy soxla beneen stratégie boo xam ne pour passage rek la waaye tekkiwul ni projet bi tayle nañ ko wala joxe nañ ko wala saraxe nañ ko déedéet
kon projet bi mooy suñu yitte ñun projet bi faaw mu jàll te du jàll 2029 du jàll 2034 du jàll projet bi dañoo bëgg mu jàll ci 2024 bi ci kattanu yàlla ak bëgg-bëgg Sénégal yi moo tax Ousmane Sonko am na solo lool ci projet bi ñenn ñi sax dañ naan Sonko mooy projet bi mooy Sonko waaye projet bi Ousmane Sonko du ci koo xam ne ku indispensable la ba bu fi ñàkkee rek projet bi taxaw bu loolu amoon rek ma xam ne échoué nañu ndax loolu moo indi échec bu ñu bëree bëri mooy li ñuy tabax yëpp dañ koy tabax ñoom ci seen bopp ñoom ci seen tur seen daraja loolu amul ci Pastef te yàgg nañ koo wax yemul ci discours dañ koy jëf ñëpp gis ko mënoon nañ ne dañuy nekk candidat par force bu ñu dul candidat lii dina fi am la dina fi am déedéet dama ni man Ousmane Sonko bu mënul nekk candidat danañu fexe ba projet bi jàllale ab wala ay candidat loolu moom mooy suñu préoccupation bu njëkk ci liggéey boobu nag wala ci xalaat boobu laa jàpp ni buñ ci tollee ba war a dem uti parrainage buñ ci tollee buñ ma joxe fiche de parrainage mu uti parrainage ñëpp daanaka soxla ma ko wut sax ndax fi ma toog su ma newoon parrainage laa bëgg waa Tamba dinañ jóge Tamba ñëw parrainé waa Matam def ko waa Kidira def ko waa Ndakaar ak keneen ñi nga xam ne jege nañu fii waaye buñ ci tollee bu ñu joxe dinañu dem uti parrainage buñ ñu ko joxul it dinañu libéré même buñ ñu ko joxee sax dinañu fexe ba am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ànd ak ñun ñii nekk ci parti bi di membre Pastef yu fës yu ñëpp xam ñii di suñuy allié ñëpp xam leen ci ñu ànd ak ñoom ci loyauté ak discipline dinañ ci tànn ñoo xam ne daañ leen ne dem leen jëli ay parrainage ay fiche ci biir parti bi ngeen dem uti parrainage wala ngeen dégluñu waaye noone it dinañu seet ci suñuy allié ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom te déclaré wuñu candidature pour demal seen bopp ba fi ñu wax ni te amaana peut-être duñ ko déclaré ba keroog ñu toll ci war a dugg ci parrainage bi ndax ñi ko déclaré te di suñuy allié am na ñu ko defagum te am nañu courtoisie ak yéeg bu doy woo nañ ma ci téléphone ne ma ñun de dañoo décider nekk candidat may ne loolu lu baax la parce que suñu ànd ci biir Yewwi Askan loolu la ñu waxtaanoon dañuy dem ànd ci élection locale ànd ci élection législative parce que élection raw gàddu la da ngeen di boole dajale waaye bu ñu eggee élection présidentielle ñu fi nekk ñëpp ay leader lañu ko ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko am nga sañ-sañu dem wut sa candidature teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser dajale suñuy doole dina gën a yombal supervision élection yi mu am ñoo xam ne ba léegi décidé wu ñu nekk candidat yi ñu décidé ànd ak ñun ànd ak man en tant que candidat fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président ma ne ci ñooñu ci biir ñooñu buñ ci tollee gannaaw ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala fukk nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche nañu seet tam ci suñuy allié ñi ñu ànd ak boobu ba léegi ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage muy suñu allié ñu gën a jege ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante di liggéey ñooñ dañ leen wax ñoom it ñu dem uti seeni fiche de parrainage ñu téye ko ba nga xam ne dinañu am option yu bari parce que dañuy wax ne jënax boo bëggee mucc jënax bu bëggee mucc day bari baax tubaab ne on ne met pas tous ses œufs dans le même panier doo jël soo amee ay nen doo boole nen yépp ci benn panier ndax bu panier ba daanoo rek dootoo dese nen yi da nga leen di dugal ci mbuus mi yi nga dugal leen ci panier bi li nga dugal leen ci bool bi loolu stratégie boobu
lañu bëgg a reproduire mooy dañu fexe ba ñuy jël fiche bari ñu fexe ba ci ñooñu jël fiche mu am ci ñenn ñu am parrainage bu mat bu mucc ayib loolu mooy suñu stratégie buñ leen ko waxee nag bu ñu dem uti ko bu boobaa bu dee man bàyyi nañ ma dem ut sama fiche sama parrainage déposé ñoom it dañuy déposé ñi am ci ñoom ñi jota am ci parrainage ci ñoom bu dee tere nañ ma man bu dee tere nañ ma du tey dinañu am lu mu tuuti ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci ñooñu ñuy jàll te loolu bokkul ak ñi nga xam ne suñuy allié lañu peut-être ñoom teel nañu décret lañuy nekk candidat waaye suñuy allié lañu lu mel ni soxna Aïda Mbodj ak ñeneen su may lim dinaa juum nga xam ne suñuy allié lañ te ñëpp xam ko ñu bokk ci Yewwi Askan Wi bu ko defee bu ñu génnee ci mbir mi ba dem conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel pare li muy def ci parrainage ci contrôle juridique des dossiers bu ñu génnee ci loolu ba ñu ne ñu am nañu ay candidat ñu seet ndax kenn moo jàll ci ñun wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom waaye l'essentiel na ñu am ay candidat bëgguma sax ñu am benn candidat ma bëggu ñu am ay candidat bu ñu yàlla may lool rek ngeen xam ni ñoom seen pexe na sax na bu ma yemoon rek ci man ne man rek may nekk candidat ndax daloon na ñenn ñi 2019 bu ma yemoon ci ne man rek kay nekk candidat bis buñ ma jekkoo rek projet bi yëpp ñàkk candidat boobaa dañuy obligé génn ci projet bi dem seeti feneen fu ñuy jàppale ji waaye bu ñu fexee ba jàllale ay candidature donte jàpp nañu candidature Ousmane Sonko projet bi mucc na ci wàllu candidature te bu muccee ci wàllu candidature mucc ci boppam tax bu soobee yàlla bu ñu amee candidat dem élection gagné au premier tour muy Ousmane Sonko muy beneen candidat buñ ko amee incha allah bi gagné au premier tour kon lii mooy stratégie bi mu des nag bu ñu demee ba jàll ñu ne yàlla may nañ ñu am ñaari candidat yàlla may nañ ñu am ñetti candidat yàlla may nañ ñu am ñeenti candidat dinga ma ne naka laay doxalee mbir mi dama waxtaan ak ñi ñu ko seqal ñëpp ñenn ñi waxtaan ak ñoom waxtaan ñu xóot ñu ne ma ñun ñëpp doyloo nañ la yow lépp teg nañ ko sa loxo buñ ci tollee foo joxoñ foofu la loo décidé noonu la bu dee sa candidature jàll na wax ji jeex na ñun ñëpp dañuy désister ñëw taxaw sa gannaaw ñu dem defi campagne gagné bu dee nag sa candidature jàllul bàyyi nañ la yow nga xool nga seet nooy tànnee ki nga tànn rek ñu xam ni kooku la ma leen ciy gërëm leen sant ñoom ñëpp ndax loolu confiance la estime la te du lu tuuti ci man ma ne donc bu ñu yàlla may ba ñu jàll ba am ay candidat yu jàll ñaari schéma moo mun a am te dinaa jël décision diggante ñaari schéma yooyu te bu ci nekk dinaa def ay vidéo teg ba nga xam ni buñ ci tollee su ma leen ne lii mooy choix bi rek yéen samay mbokk sénégalais dinañ leen tegal vidéo bi mu ngeen ko bu yéen ñëpp ngeen xam lan mooy décision bi kon ñaari possibilité moo am bi njëkk bi mooy ma tànn benn candidat yeneen candidat yëpp désisté ñëw ne kooku mooy suñu candidat jàppale ko ñëpp taxaw ci gannaawam ñu dem defi campagne bi nag ñu teg ko ci programme bi nga xam ne mooy sama programme bi ma liggéey man ak cadre parti bi ñu ne fii ñu ne bitim réew ñu liggéey ko muy programme sonko 2024 sonko président 2024 di programme boo xam ne du lu bees ndax mooyoon programme 2019 bi dañ ko toggaat rek defaraat ko actualiser ko dugal ci loo xam ne lu koy gën a jëmmal la lu koy gën a taaral lu koy gën a matale
loolu mooy doon programme bi quel que soit le candidat ñu ànd ñëpp bu dee dama ne kii mooy candidat bi ñeneen ñëpp ma ne leen léegi da ngeen di teggi seen loxo daal di ñëw jàpp ci gannaaw candidat bi ñu ànd liggéey. ñaareelu possibilité bi mooy ma bàyyi ñu am candidat yu bari waaye ci biir candidat yooyu dinaa def sama déclaration wax ci Sénégal yëpp ni kii mooy candidat bi kii lañu war a woteel kii mooy candidat bi mooy candidat projet bi moom lañu war a woteel ñeneen ñëpp nag candidat projet bi lañu waaye dañuy ñëw jàpp dooleel candidat bi sans pour autant ñu bàyyi seen candidature di nga ma ne ah loolu est-ce que du andi confusion est-ce que loolu du tax ñëw ñàkk ay voix lu mën a nekk la waaye def nañ fi combinaison yu gën a compliqué yooyu ndax bi ñuy def intercoalition wàllu Yewwi ñëpp jàppoon na ni du jàll parce que day nit ñi duñu retrouver wu liste département sangam Yewwi koy jiite ñu dugal ay député wàllu liste département sangam wàllu moo koy jiite ñu dugal ay député Yewwi ñu ne dina tax ba nit ñi duñu comprendre ndax suñ ñëwee fekk bulletin Yewwi ak bulletin wàllu te war a voté wàllu foofu et non pas Yewwi dina am ñuy jum toujours dem jëli bulletin Yewwi dugal te loolu dañ def ñuy ñàkk loo ay voix muy dëggit waaye gis nañu yàlla defal ñu sutura ba mu dox kon mën na am ay inconvénients wala ay lu ci nit di ragal waaye mën na am tam avantage bi mooy lan mooy bu ñu amee ñaari candidat wala ñetti candidat wala ñeent Sénégal yëpp xam ni kii mooy candidat principal bi ñeneen ñi nangu ko ñoom it day tax ñu mën a démultiplier suñu campagne fu ñu doon am benn temps d'antenne dinañ fa am ñaari temps d'antenne wala ñett wala ñeent bu boobaa kenn ku ne dina mën a jukki lenn ci programme bi te ñeenti candidat yëpp bokk benn programme commun muy programme bi nga xam ne mooy ma leen wax sax kon fu ñu doon am benn temps d'antenne dinañ fa am ñetti temps d'antenne wala ñeenti temps d'antenne wala juróomi temps d'antenne gën a mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy suñu programme te Sénégalais yëpp xam ni programme boobu mooy programme Sonko 2024 donte tere nañ ko mu nekk candidat ku déglu programme boobu déglu nga Ousmane Sonko quel que soit candidat boo jukki wax leen kon loolu dafa am solo ñaari option yi moo ci am te bu soobee yàlla buñ ci tollee dinañ leen wax ban mooy suñu décision ci ñaar yooyu quel que soit décision bi ma jël nag damay ñaan ñëpp nangu ko ñëpp takk seen ndigg nangu li ñu dee décidé ba pare soobu ci liggéey bi quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut ndax projet Pastef bi du projet individuel bu dee man maa mën a renoncer à tout pour projet bi jiital projet bi ba man mu jaral ma bañ a féetale sam bopp ca kanam bañ a def li tubaab di wax égoïsme mooy man rek ba tax mu ñoo xañ candidat kon gisuma keneen ku war a xalaatee neneen ak ko munti doon ñun projet bi lañu wax bu tànn jotee dinaa tànn ci anam koo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte mooy projet bi xawma ci xarit xawma ci mbokk xawma ci leneen projet bi rek ndax li ñuy sacrifier ci àdduna projet bi moo tax ñu sacrifier te projet bu weesuwul njëriñu sénégalais yi nger jeex ci réew mi sàcc alal réew mi jeex fi alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi ñu moomaat suñu bopp séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi projet bu weesul loolu projet souveraineté la avant tout c'est un projet souverainiste doog a nekk un projet panafricain ñu assumé ko kon jëmb yi amul solo de bu ci kenn jàpp ni à commencer par man mi toll nga ci foo xam ne bu dul yow rek neen la foo xalaatee noonu rek bokkoo ci projet bi donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee ba joxe samay orientation képp ku bokk ci Pastef képp kuy allié
képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi nangul ni noonu la nga takk sa ndigg ñu jublu ci liggéey bi ndax bu ñu booloo manko rek ñi xajuñu ci ñoom bosu élection bi bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon ma ngemb ko man parti bi ak allié yépp ànd ci bosu élection bi du ma ne 18h waaye midi élection bi jeex bu soobee yàlla loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp ndam rek ndax bu ñu demee ba yàlla teg réew mi suñu loxo ba sénégalais wóoluñu ba dénkuñu képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg am nga ci sa place ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité président premier ministre ministre d'état ministre délégué ministre simple ministre délégué directeur général chef d'agence ambassadeur xawma lan ak lan ak lan képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg bu ñu yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey daañ la dénk ne la demal liggéey xool la nag boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon ñu ne la jaajëf jox la promotion waaye képp koo xam ne safaan bee ko taxoon a jóg foog ne la woon mën naa continuer dama fiy nekkal sama poche dama fiy nekkal ay mbirum caaxaan wala awma compétence bu boobaa it imma duñ la jox wala buñ la joxee ba pare doog a gis ci loolu ci yow ñu nangu ko rek mu jeex takk waaye bu ñu yàlla joxe xool xëccoo du am ndax nit dinañ la teg ngay liggéey ba yaay sonn ne mënatuma dama bu ngeen jël ma dem noppalu ci tuuti ndax liggéeyal sa askan liggéeyal yàlla la warul ànd bëgg-bëgg yu bari ci sa mbiru bopp sa poos ak sa yu demee noonu kon buñ ci tellee ba ñu def décision ne lii la damay ñaan ñëpp mooy na ci ñëpp ànd jàpp waaye buñ ci tollee ba war a jël décision boobu damay tàllal sama loxo sénégalais yépp nag sama mbokku acteur politique yi nga xam ne dañoo bokk opposition bi di leen tàllal loxo war nañoo dajale suñu doole ba nga xam ne li gars yi doon wax vote utile élection bi dafa war a gaaw te leer nañ waroon sax lam-laame ndax est-ce que gagné nañu premier tour am déet ndax bu ñu ne woon 51% lañu am sax ñoom ñu la bañ carte gi ne demeewul noonu élection bi premier tour la war a jeexee à 75% wala yu mel noonu nga xam ne kenn mënu ko werante te loolu dafa laaj Sénégal yëpp daje xawma ñaata candidat yi am de mën na am ñett lay doon mën na am juróom lay doon comme en 2019 mën na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30 yàlla xam waaye candidat yi nu ñu bari la may ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajaloo def vote utile su ma nee opposition bi nag mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu buñ ci tolloo képp koo xam ne considéré nga sa bopp comme opposant ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga talal nañ la ñu dajale suñu doole jëlee fi lii tax lii musiba la ci Sénégal xawma ci xaj ak seen Pastef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon jàppoon nañu Pastef du ànd ak ñi bu ko defee gars yi gaawantu naan way moo fi newoon système bi moo fi newoon lii ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ne ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen leen di boot di ngeen leen boot ba jox leen waaye yéen la ñuy njëkk a mat waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon réew mi dafa soxla woon ñu dajale tax ça a été toujours notre logique kon buñ ci tolli lañuy ñaan nit ñi ndax dinaa ko wax ak beaucoup d'humilité nag mais la yàlla def loolu réew mi bu dee ñun ñi bokk opposition yàlla jox na Pastef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laam-laame loolu nag yàlla koy def du suñu mérite buñ ci amee mérite 10% la 90% yàlla la ndax ñeneen ñi politique yépp ëpp ñu leen alal du dañ leen gën judd du dañ leen ëpp jàng gënuñu leen sonn ci politique waaye yàlla mooy tudd lu ko neex bu loolu amee nag
ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii te fu virage bi buñ ko ratee defe naa dina metti trop 50 ans yi di ñëw ndax enjeu yi wër Sénégal ma ne bu ñu tollee ci loolu nag ñëpp dañu war a def preuve de patriotisme moo tax ñuy woo ñëpp am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky barki démb ci wàllu politique ñu nekkoon adversaire léeg-léeg mu tàngaan jër waaye ba ñu génnee ci Macky ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique mooy président Macky Sall ak nguuram xam nga beneen adversaire keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram waaye ku fa jóge tey ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex ndax islam bi ñu bokk ñun nit ànd naag yéefaru Màkka yi xeex yonent bi alayhi salaam rey ay nit yu bari ci ay saxabaam ba mu soob ko mu tuub te keroog bi mu tuubee li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko ñoom Walid defe naa moom lañ doon wax sayfullah islam Omar ibn Khattab keroog bi mu tuubee la ne man duma bokk ci diine boo xam ne nit ñi dañuy làkkatu ci ay sous-sol di julli génn leen ngeen julli boobu julli ci kenn ñi mu doon génn julli ci màgg yonent bi doon ñaan naan yàlla maa ngi lay ñaan nga may mag kenn ci ñaari Omar yi ndax jàmbaar lañu woon waaye boobu ñoom tuubuñu ñu ngi ànd ak yéefari sonaloon jullit ñi lool léeg-léeg sax ñu ñëw torturer leen ci ñi seen jaam yi ñu amoon te ñu tuuboon di leen torturer di leen def lu ne yonent bi mënoon na ne ñii ci système ba lañu bokk mais dafa ñaan yàlla maa ngi lay ñaan nga may mag kenn ci ñaari Omar yi ba keroog Omar bu ñuy tuub xëy demoon bëgg a faagaagal ay mbokkam yu ñu leen ne tuub nañ mu dem fekkaleen fa dégg leen ñuy jàng alxuraan su ma juumu soratu taaxaala bu muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu laa ilaaha illallah mu dégg naa dafa xam daanu noonu la jaare tuub ne tey nag bis ni ki tey tuub naa kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbbatu di julli génne leen julli fu leen neex ba ma gis kan moo leen laal ci màkka ji kon loolu am na solo kon bu dara am rek ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi man mi ko théoriser maa gën a xam lan laa jublu ci système bi yeneen système bi c'est des règles c'est pas les hommes système bi c'est les règles c'est pas les hommes nit nu mu baax nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba day ànd ak système bu baax waaye nit nu mu bon bis bu d'accord ni système bi mu nekkoon baaxul mu ñëw fekk système bu ko gën day baax te léeg-léeg nag nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon su doon malgré tout juboon na foofu bu ñëwee ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk xayrukum fil islam xayrukum fil jaahiliya defe naa loolu la xadis bi wax ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen moo tax jamono maam ceddo ga ñi gënoon ci ceddo ga bu ñu tuubee ñëw ci nekk jullit am ñooy gën ci jullit kon ñun talal nañ suñu loxo ñëpp parce que tey Sénégal la ñuy wax waxuñu Ousmane Sonko waxuñu Massamba waxuñu Mademba ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek lañu am te ku ñu àndal tam ci ngor ci njub ak ci bëgg réew wor buy am de du jóge ci ñun doo musa toog ba dégg Pastef wor na loolu amut ñun de lañuy wor waaye ñun duñu waraate parce que suñu deret moo ko mun politique jarul ñu loolu kon ñi ngi woo ñëpp boñ ci tollee ñu taxañ lañu mën a dajale yépp ci Sénégal daa di pare ci ñi benn yoon parce que dafa jot lii mooy li mu doon andi ci introduction muy sama premier vidéo di leen gërëm di leen sant ci déglu bi di leen jaajëfal di ñaan yàlla nag lañ ci ragal ba tax ñuy préparer vidéo yépp yàlla bu mu mës a am ci kàttan yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah